Sénégal ak Maroc ñu mu woon ñëw tey xool ambiance bi nga xam ne mu ngi xew fii ñi nga xam ne moo di au niveau de la foire internationale de Dakar ñu ñëw xool ñi nga xam ne moo di les supporters du Sénégal ñuy dundee ambiance bi kontaan si yow di la bëggee saa su ne di gis sa taxawaay ci biir dëkk bi vraiment di lay tàggatoo saa su ne yaa ngi fii ci en direct ci Amine TV ñu lay laaj noo gisee jongante bi nga xam ne moo war a opposé Sénégal ak Maroc tey. waaw mais maa ngi leen di fay di leen ziare et puis yow fii moom bi yow sama waay nga kii sama xarit la yàgg na maa moom ça fait des années donc c'est la famille et tout est important nañu et puis lii c'est dafa war di am tout le temps parce que dafa boole doomu réew mi amoon na fu mu tolloo maanaam gars yi dañoo dawante lii dafa dajale ñu bare macha allah di ñaan yàlla rek lii nii yàlla fi ñëw ak jàmm yàlla fi ñëw ak jàmm nuyu di la ziare sañse nga macha allah ñu ngi fii foire internationale de Dakar di la laaj ñooy dundee match si xam ne mooy final bi nga xam ne moo war a opposé Sénégal ak Maroc. match bi moom ñu ngi ñaan yàlla ñu commencé ko ci bismillah jeexale ko ci alhamdulilah rabbil alamin li ñaan ndam waaw moom dañ leen war a dóor 3-0 yow tey noo gisee match bi dafa nar a métti Sénégal wala dafa nar a nekk match bu yomb si moom. non pour man moom du métti ndax loolu naa sama joueur tamit. ok tur bi naka la. Salimata donc Salimata ñu ngi lay jaajëfal di am kontaan si yow sans plus tarder dañuy jëlaat ci ñeneen madame ça va ñu ngi lay ziare mbaa yaa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah ñooy dundee ambiance su tey bi fi nga xam ne mooy di CICES. kontaan rek. waaw di ñaanal ñu jël coupe bi rek. neexalaat ba yëngal ko ñu amaat vacance beneen nawet janvier la ñu am boobaa. yàlla na ko yàlla def ñu ngi fii tey Amine TV ñëwoon tey pour xool ambiance bi nga xam ne mooy xew fii nii bi nga xam ne moo di foire internationale de Dakar léegi match bi nga xam ne moo war a opposé Sénégal ak Maroc tey mu di final bu mag a mag boo xam ne tout le monde ñu ngi koy seetaan lan nga foog ne Sénégal moom lay jëlee fi nga xam ne mooy Maroc. Maroc nañ leen dóor rek mu ngi leen may dara bu jaree 4-0 sax nañ leen dóor 4-0. yow daal dóor rek nga gis. merci beaucoup madame ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. je suis avec un petit lion. avec un petit lion. maintenant ñu ngi fii nii nga xam ne moo di foire comme ni ma leen ko waxee chaque jour gis ngeen les petits lions sont là donc monsieur ñu koy ziare. maa ngi leen di ziare tur bi naka la. Yann. Yann da nga ñëwoon tey pour supporter le Sénégal. waaw dama ñëwoon tey pour supporter Sénégal. noo nar a gisee match bi nga xam ne moo war a opposé Sénégal ak Maroc. gëm naa ni moom Sénégal 2-0 lay door Maroc moom. loolu nga gis. loolu laa gis Yann loolu nar na yomb de Maroc est-ce que dañ nangu loolu kay. gëm naa ni dinañ ko nangu de dinañ leen door tey rek. yow daal am nga confiance ci lions yi quoi. merci beaucoup Yann mon très cher naka mu. maa yaa ngi ci jàmm bu baax. si yàlla bu baax. yaa ngi lekk sa xaalis. daa mel ni joueur nga de. man nga ban poste ngay football yow. attaque. noo gisee match tey bi match Sénégal ak Maroc. dañuy door. ñaata. 4 yaa wax 4 bëri na wàññil. wàññil 4 yi wàññil 4 yi. 4 dafa bëri. non wàññil 4 yi wàññil 4 dafa bëri. Maroc dañoo yëpp. non wàññil 4 ñaata la ñuy door yow ñaata la ñuy door. merci beaucoup. Kàddu dafa bëri madame ça va comment tu vas? Ça va bien maa ngi sant. Fabi si loo ne. maa ngi fi. da nga ñëw supporter si Lions yi quoi. noonu la gisee match bi tey. voilà di ñaan yàlla rek ñu door ndax Sénégal moom yàgg naa door ma. waaw yàlla ñu la may ndox waaw. alhamdulilah da nga ñëw pour supporter. macha allah li nga def dafa rafet. Merci. yéen na fa daa bëri na fa la ci kaw. na fa la ci kaw. allez les Lions. léegi noonu la gisee match tey bi noo ko nar a gisee yow. Dañ leen laa nar a door ndax ñu leen ñoo yab dañoo gis seen bopp. Marocain dañ ñoo yab. dañoo yab Sénégalais yi. kon dañ leen a war a door de. bu baax sax. yow ban façon door nga foog ñu door leen ban façon door. bii foog ñu tàkkale leen. foog ñu tàkkale. ñu tàkkale attaquant yi. yow daal da nga gis ne Sénégal dafa war a tàkkale. mu door leen ci biir kaay waaw. dugal ci biir kaay. loolu nga gis. merci beaucoup. à part ça yow
Sénégal. dañ kaa nar a sombi lekk dañ koy naan. Soda Marème Ndiaye. Soda Marème Ndiaye. Merci. bu leen jubilé am public parce que loolu dootul neex. def nañu keroog demi-finale bi. gars yi benn parti ñu di toog naan lu xew nekk na bii dugg na bu yàgg. donc ñu ngi ñaan ñi nga xamante ne ñooy joué naar bi dañuy joué seen naar bi rek ci pet jàpp seen bu bii amee ñu nopp bu bii bi ñëw ñu jubilé doo. parce qu'on a besoin de ces images. donc ñu ngi ñaan ñi joué ak seen téléphone naar bi bu bii duggee dañu bàyyi ñu ngi savouré doo bii ñun ñëpp. boobu léegi amatuma jàmm chaque match rek fu ma ñëw fu ma ñëw fu ma ñëw ma dama feebar DJ let's go. lépp ñu ngi woon fii Jam ma son. DJ Merci beaucoup. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.